salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. mbokk yi diglu leen dégget lii ki ciy wax moo tuddee boppam doomu Ismaila Diallo la tuddee boppam diglu leen ko. sanad bi déglu fii bu baax sanad bi ginnaaw Buxaari al imaamul Barbahari ginnaaw al imaamul Barbahari al Abubakar al Marwasi ginnaaw Abubakar al Marwasi ma nga jógee si al Ahmad ibnu Xanbal ginnaaw Ahmad ibnu Xanbal al imaamu Safii ginnaaw al imaamu Maliki ginnaaw imaamu Maliki yaa ngi dégg Naafi mawla Abdullah ibnu Umar Abdullah ibnu Umar mi ngi jël si Waddah mi ngi jël si Abdullah maanaam mi ngi jël si Abdullah ibnu Abbas référence baa ngi nii bu ku wedd rek xoolal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa inna ala intishaari aljahli la mahzunun. maanaam kii wax ci ndéggal lii mooy Babacar maanaam Babacar la tudd moom waaye daa tudd moom doomu Ismaila Diallo ñu bàyyi xel leen na tontu ma ko de maanaam damaa bëgg jàlle wala benn message ci sunu jamono ji ni mu yàqu waaye kooku moom si bi moo gën a xeebu ñu di ko tontu ci xam-xam moom la Mutanabbi waxoon rek falaw kunta imra'an yuhja hajawna walakin daaqa fitrun an masiri wala alkaffu an chatmi laimi takarruman adaru lahu min chatmihi xiina yussam. moo tax dañu bëgg a déclarer ne tontu ma ko moom waaye wax ji jëmam lay teg ngir jàngal ko am lu ma ci war a jàllale. léegi subhanallah mbokk yi diglu ngeen ko xam naa li may njëkk wax mooy xam nga moom neen day indi ab sanat da doon niqaas da doon débat bi muy débat mu indi ab xadis ñu laaj ko ab sanat ndeke mbokk yi afraaxul xachawiya maanaam cuuji ñay askanoo ci daawa salafiya bi almuasira seen cuuj nga xam ne jànguñu ba pare naan dañuy daawa te nekk ci tiktok bi ak internet bi ndeke cuuj yooyu àgg nañ sax ci créer xadis tarkibul isnad maanaam créer ab sanat yaani wadul xadis créer xadis créer ab isnad ixtilaaqul isnad àgg nañ ci mbokk yi ngóor si sanat bi mu wax kër ku ma sëgee sanat bi mel nii ci kër gi àddina dañ koo laaj sanad mu ne sanad bi al imaamul Buxaari mooy nettali jële ci al Barbahari al imaamul Barbahari jële ci Abubakar al Marwasi jële ci al imaam Ahmad ibn Hanbal moom sax al Ahmad ibn Hanbal la wax al imaam Ahmad ibn Hanbal al imaam Ahmad jële ci Shafii jële ci Maliki noonu la ko waxee Maliki al imaam Malik la bëgg wax naan Maliki al imaam Malik jële ko ci Naafi mawla Naafi jële ko ci Abdullah ibn Umar Abdullah ibn Umar jële ko ci Waddah Waddah jële ko ci Abdullah ibn Abbas la hawla wala quwwata illa billah bii sanat bii seen ku ko mës a gis bii sanat ku ko mës a gis ci kër yi àddina lii moom mooy xanaa isnaadun azlamu min addunia wa ma fiha azlamu al asanid fi dunia hada al isnad ku mës a gis bii chaîne rek tey léegi nag xam naa li ma koy njëkk a wax rek mooy nguur si de xam naa ni bu jamonante woon ak Ibnul Jawzi borom al mawduat Ibnul Jawzi mi taalif kitaab al mawduat nga xam ne si bi Ibnul Jawzi dafa taral lool ci di waddaa la woon kaana yadaau alxadis kadab dajjal ba nguur si di Babacar bu dajoo woon ak Ibnul Jawzi jamono mi taalif al mawduat ak waddaacu ni nam leen def foofu wala mu jamonoonteeg al imaamul Jawzijaani mi taalif al abatil wal manakir wala mu jamono al imaamu Suyuti mi taalif al laali al masnuuca fi l ahadith al mawduuca bu soobee suñu boobu da ngeen ci gis turam moom mii ca biir téere yooyu ñu ne di waddaale kadab ndax dafa def li mu def bakkaar bu rëy rëy la boo xam ne ñenn ci borom xam ne sax àgg nañ ci takfiir ki koy def ñenn ci borom xam ne àgg nañ ci takfiir ki koy def muy créer ab xadis wala créer ab sanad tuumal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu tuddee wadul xadis nga xam ne li gën a yées ci xadis mooy créer ab sanad loolu sëñ bi dafa doy waar lool maanaam léegi balaa maa ñëw ci li mu wax ci lu xoromu li mu def damay njëkk a leeral maanaam fi mu ne buñ nañ jàng taxaw tuuti ci ñi nga xam ne ñoo daan créer xadis ñi daan créer xadis daan nañ créer xadis ngir ay mbir am ñoo xam ne daan créer xadis ngir lan ci ay ngëneel ngir soññu nit ñi ngir ci alquran ba tax ñuy créer ay xadis exemple Maysaratu bni Abdi Rabbihi al-Farisi boo jàngee kitaabul majruxuun bu al imam Ibn Hibbaan
wala nga jàng ci mizan al-i'tidal lil-dhahabi wala nga jàng ci ad-du'afa wala nga jàng ci ad-du'afa lil-uqayli wala nga jàng lisan musal lil-hafiz Hajar da ngay fekk ñu ne la daan créé ay xadis yoo xam ne rek ci fadailul Quran waaye créé na ci ngëneelu Seydina Ali juróom-ñaar fukki xadis yoo xam ne da koo créé moom borom xam nga xam ne kooku am na objectif. Abu Isma Nuux ibn Abi Maryama ci ngëneelu Abdullah ibn Abbas créé na ci ay xadis xam ne ay xadis yu bare bare la ci créé moom rek lépp ci ngëneelu Abdullah ibn Abbas. exemple Muhammad ibn Ukasha al-Kirmani al-Kadhab boo demee ci Mizan al-Dhahabi wax na ni daan créé ay xadis daan tër wad ngir jaamu yàlla créé ay xadis ngir jaamu suñu borom bi tabaraka taala nga xam ne day créé xadis yoo xam ne da koy créé ngir lan jaamoo ko suñu borom bi azza wa jalla ah Abdul Karim ibn Abil Awja nga xam ne dañ ko rey nga xam ne biñu ñëwee ba war koo rey lan la wax nee na créé na ñeenti junni xadis yoo xam ne dama ci xaraamal lu dagan di ci daganal lu xaraam nga xam ne kenn ku ci nekk ñi ma tudd ñëpp kenn ku ci nekk bu daan créé xadis day am objectif day am jubluwaay boo xam ne moo tax muy créé xadis waaye Babacar bi moom lan mooy jubluwaayam moom yow lan mooy sa jubluwaay da ngaa nekk ci niqaash te yow lii fanaanu ci sa bopp dëgëru fit dara ba dara jeex xamoo ko pare naan da ngay niqaash dugg jum niqaash ak borom xam-xam bu toll ni lisaanul xaal si musasil la ak borom xam bu mel ni benn Bachir nga da ngay niqaash ak ñoom te yow siñ bi say farata sax xamoo nooy def kon da ngay jàpp war ngaa mën a créer ab isnaad xam naa ñi tànn ko nag sa waay ñoo créer Bukhari an al-Barbahari an Marwazi an Ahmad an Shafi'i an Malik an Ibn Umar an Waddah an Ibn Abbas la sanad mel nii de maa ngi koy gis. tey léegi dañ ñëw nag ngir leeral bi njëkk may daa wax ne ba al imam al Bukhari moo nettalee ci Barbahari mel na léegi dama leen laaj maanaam yër leen dem leen ci téere yi nga xam ne ñoo tarjuma al imam Bukhari exemple Hadyu Saari bu al imam Ibn Hajar al Asqalani maanaam Barbahari kañ la bokk ci suyuxul Bukhari al imam Barbahari kañ la bokk ci suyuxul Bukhari sëñ bi man affaire bi daa xoromu dafa reetaanlu ba pare nag ñàng maanaam kër sa wadd la ilaha illa moo sëñ bi jamono yàqu na wallahi jamono yàqu na am réew mi kenn mënu koo lijjanti léegi Bukhari mi mu wax ne moo jël ci Barbahari aslan Barbahari bokk ci suyuxul Bukhari beneen bi Bukhari bi muy faatu Barbahari rek ñetti at la am Barbahari day doog a fer bay doog a am benn at maanaam al imaamul Bukhari mi nga wax ne moo nettali ci Barbahari abi Abdillahi Muhammad bin Ismail al Bukhari borom Sahih Bukhari bi muy faatu Barbahari ñetti at lay am way la yent boo xam ne dañoo sikki sàkka waaye nag moom amul juróomi at ñenn ñi dañ ne ñetti at wala ñeent lay am ndax Barbahari mi ngi juddu mi ngi gën a àddina 1094 faatu 256 atum ñett téeméer ak juróom fukk ak juróom benn ci la Barbahari faatu Barbahari nag xam nga 256 la faatu léegi boo demee ci Siyar A'laami Nubala wala ci tabaqaat wala ci téere yi nga xam ne ñoo tarjumal al Barbahari kii ñoo tarjumal Barbahari naam Bukhari laa wax ne moo faatu 256 Barbahari al imam Dhahabi boo demee ci Siyar A'laami Nubala da lay wax ne la Barbahari dund na juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar am ñu wax ne juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn la dund am na ñu ne juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar la dund waaye moom Barbahari 323 la faatu moom al imam Barbahari 323 la faatu léegi nag ak gën ak addinam la borom xam-xam yi yaxalut waaye moom yaxal nañ ñaar at la dund mooy juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar ñenn ñi ne juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn ñenn ñi ne 66 ans ak wala ak 76 ans ak 77 ans léegi nag ñu wax 76 ans benn Barbahari kon mi ngi gën a addina 252 ñi wax comme ni ko benn Bachir leeralee mi ngi dund na juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar Barbahari 253 lay judd kon ñi nga xam ne dañoo wax ne juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn la dund bu seen wax wéree Barbahari 252 la gën a addina bu dee ñi wax ne juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar la dund mooy 77 ans Barbahari 253 la judd waaye kon Barbahari 252 la judd wala 253 ba dee 252 maanaam imam Bukhari bi muy faatu Barbahari ñeenti at la am Barbahari bi mu judd ba am ñeenti at nga xam ne xale la tollagul sax ci njàng ba mën a xam ne alxuraan rek nangam ca la Bukhari faatu
bu dee ñu wax 253 al imam al Barbahari booba yaani bi Buxaari bi faatu Barbahari ñetti at la am loolu sinnu taxamul sax waroon xam ma yóbbu ko sinnu taxamul ci ilmul hadith loolu lu mën a nekkee waaye sooy jow dóor aywa ñëw ne daal di créé daal di Marwazi xam nga Marwazi loolu kon simbi du doy waar léegi nag ñu jàll ci beneen sanad bi mu ne al imam Malik kii daal ne Malik da ko net mu ne Malik moo nettale ci Naafi ibnu Umar Naafi léegi Naafi jële ko ci ibnu Umar jële ko ci Waddah xam naa daa gis wa axraja ibnu Waddah an ibnu Umar mu foog ni ibnu Waddah ci jëmmam mooy nettale ci ibnu Umar te xamul ne loolu waxin la rek bu exemple dañ naan la wa axraja ibnu al-Jawziyyu an ibni Abbas ay wa axraja ibnu al-Jawziyyi isnaadan an ibni Abbas waaye sëñ bi ku xamut sëñ bi tabban lil jahl qaatala allahu al-jahl Babacar ba nga war a noppi dim suturaal sa bopp daal yow sëñ bi tayib léegi nag mu ne ibnu Umar moo nettale ci Waddah jële ci ibnu Abbas léegi loolu nañ ko leeral léegi Waddah ibnu Umar bi wax Abdullah ibnu Umar 73 la faatu maanaam atum juróom-ñaar fukki at hijriyan ci gàddaay Yonent bi alayhi salaam 73 juróom-ñaar fukki at ak ñett ca la faatu Abdullah ibnu Umar ca la faatu juróom-ñaar 73 la faatu léegi Waddah mii te mooy ibnu Waddah la bëgg a wax ibnu Waddah mii mi ngi judd ci 200 ab maanaam 93 wala 199 am ñu ne 200 waaye ñaari at yi ci la judd 199 ak 200 waaye ki judd 199 ak 200 nan lay mën a jëlee nan yaani ki faatu 73 nan lay mën a jëlee ab xadis ci koo xam ne 200 ci la judd wala 99 loolu sim bi lu mën a nekkee Babacar maanaam ibnu Umar mooy nettale ci Waddah ci li nga wax ibnu Umar nan lay nettale ci Waddah te Abdullah ibnu Umar radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa arda ibnu Umar 73 la faatu léegi moom mi faatu 73 mooy nettalee ci ibnu Waddah mii nga xam ne atum 200 la judd 200 nga xam ne li dox seen diggante mat na téeméeri at kee faatu na lu ma téeméeri at ak fanweer kii doog a judd léegi kii doog a judd nii moom mooy nettali xadis loolu lu mën a nekk la jege na neex nag mu ne Waddah ci ibnu Abbas la ko jëlee maanaam ibnu Umar mooy nettali ci Waddah jëlee ci ibnu Abbas moo xamul sax ibnu Waddah la bëgg wax naan Waddah léegi ibnu Abbas 68 la faatu ibnu Abbas 68 la faatu ibnu Abbas bi mu faatu 68 mook Abdullah ibn Umar juróomi at moo dox seen diggante 68 la faatu léegi ibnu Waddah mi juddu 200 léegi ki juddu 200 nan lay mën a jëlee xadis ci koo xam ne 68 la faatu nga xam ne seen diggante téeméeri at ak fanweer ak tegal na kii faatu na ba téeméeri at ak fanweer ak wala kii du ko judd loolu lu mën a nekk maanaam isnad bi sanad bi mel nii li kenn musti dégg ci kër gi àddina moo tax ma ne ko sanad bi bu ko Ibnul Jawzi déggoon lu moom xam naa lii damay ragal ñu fekk la sa kër baay duma la wala ñu rendi la kay noonu ñu reye woon Ibn Abil Awja wadul xadis daan nañ ci rey nit di kay buur yi daan nañ ci rey nit bu njëgeen di wadu al xadis daan nañ ko rey de yow moom boo fekkoon jamono Ibnul Jawzi moom gëm naa deen la faat moom sa bakkan moom di nga ñàkk sa bakkan moom Bukhari an Barbahari an Marwazi an Ahmad an Shafi'i an Malik an Ibn Umar an Nafi' an Ibn Umar an Waddah an Ibn Abbas cey bi sanad wadu al-hadith tarkibu al-isnad bu fekkee ne moom moo leen dese moom sëñ bi may boo ñu génn TikTok bi abal leen rek yéen moom sëñ bi barakallahu fikum